asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak juróom-ñett ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp juróom-ñeenti fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma baal yow yaay baalekat bi te yërëmekat bi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku joxe alal ci yoonu yàlla dees na ko fulal juróom-ñaar téeméer yoon xadiis bi an-Nisaa yi génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man anfaqa nafaqatan fi sabilillah kutibat lahu bi 700 diaf axrajahu Nisaa'i. boo waxtam dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar timis 19h11 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn gee 20h22 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 19h07 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñaari simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin